أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته شفي الرضوان والتمكين سدد لساني نور جناني شفي الأماني وسد بلاي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp mu àgg di ko ñaanal ni ñu ko baaxoo defee sëriñ Abdoulahi Mbacké yàllaay buur xalifa sëriñ Mamour Diarra Borom Cham moom it suñu borom yàggal ko fi te dëgëral ko te kàttanal ko ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp mu àggale ko. di nuyu waa Fekh TV yëpp di nuyu suñu wëllëre bopp suñu Medoune Seye borom tawfeex di nuyu képp koo xam ne yaa ngi siifur scène bi ci réew mi ak ci bitim réew niñ ko baaxoo defee nag waxtu ne ñuy waxtaan ci loo xam ne day jariñ doomu aadama bi ci ak dundam ñu def ay spécial ci kër yi kilifa yi rawatina nag lu mel ne weeru tedd wi nga xam ne ci lañ nekk muy saxru Ramadan di weeru tedd niñ ko baaxoo defee di ci dalal ay boromi xam-xam di waxtaan ak ñoom mu mel na tey nag kenn ci borom xam-xam yooyu nga xam ne siiw nañ lool ci xam-xam ak rafet la ko lool muy Serigne Mamour Mbacké waaye aw dakkantalam di xam sa diine ngir yàggum yàgg jariñ nit ñi ci diine ak di leen ko xamal yàlla dogal bi mi dala xamale diine daanaka ñun ñi toog di waxtaan ak moom tey ña nga ca daara ja di jàng muy sunu mag di sunu lépp ñu di ko ñaanal sunu borom dëgëral ko te kattanal ko bu baax a baax a baax kon sëriñ bi xam naa dañu lay bàyyi nga nuyoo waa Fekh TV bisimilah. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurril mayamin wa ala khayri khadimihi dhil hablil matin wa ala man iqtafa atharuhu ila yawmiddin bokk julli yi ñu topp ci Fekh TV yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar den ndokkeel ci jamono yu tedd yi ñu toll muy waajtaayu koor ak la caaju den ndokkeel Serigne Salih den nuyu bu baax a baax den ndokkeel di nuyu sëñ Medoune Seye mi nga tudd léegi miinuñu ko waaye ñu ngi dégg ci ñi ko miin ñuy wax ci moom lu baax nuyu di ko ndokkeel di ko siyaar tàmbali fi nga tàmbali si Amadou Mountakha mi fi nekkal suñu baa ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye sëñ Abdoulahi yàllaay bu nga xam moo fi nekkal borom saam yàlla yàggal ko fi te wéral ko moom àggale mboolem seen naal seen yéene barke Seexul Xadiim te yàlla àggale nu ci weeru tedd yi nuy waajal te defal nu ci ngeen del defal nu ci tawfiq weer yu làmboo ci ay ngeen lekki tawfiq lépp suñu bon defal ñu lu kaw jot barke Seexul Xadiim jërëjëf bu ngeen déggee kàddu gi defe naa ne ku xamul tur wi dégg nga ko gisul jëmm ji it dégg nga tur wi ba tey ci muy xamle lu baax ci mboolem télévision yu baree bari ci Sénégal di jégalu bu baax a baax nag xëy na temps bii nga xam ne war nañ koo jël ci moom ndax ku xam moom xam ne amul jot kon sëriñ bi dañoo bëggoon nga dimbaliñ ci bis bu mag bu tedd bii nga xam ne moom lañ dëgmal muy laylatul xadri di bis boo xam ne bis bu am solo la ci jullit ñi. kon Mbacké sunu laaj bi njëkk mooy lan mooy laylatul xadar ak lan mooy cosaani laylatul xadar moomu. waaw laylatul xadar guddi la bu sunu borom tànn ci guddi yi def ko muy guddi gu ba màgg ngëneel cosaanam ak li ko jox ngëneel loolu mooy ci la alxuraanu karim wàcc alxuraan dafa wàcc ci ñetti wàccin yu bokkut wàcce bu njëkk mooy dafa wàcc jóge ci xam-xamu borom bi ñëw ci lawhul mahfuz loolu alxuraan jépp a wàccandoo woon ñaareel wàcce mooy mu jóge ci lawhul mahfuz ñëw ci baytul isa bara la bu nekk ci asmaan su njëkk si féete ak àdduna foofu it alxuraan jépp wàccandoo wàccam gu mujj nag mooy jóge gi mu jóge ci baytul isa ñëw ci dënnu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jàll ko Jibril alayhi salaam wàcc kooku nag moom par teqan tuuti pa 2300 la alxuraan wàcc wàcc par tuuti ba kër muy mat bis bi mu jógee nag ci baytul ci lawhul mahfuz ñëw ci baytul isa loolu moo tolloo guddi laylatul xadr sun ba wax ko ci alxuraan shahru ramadan allazi unzila fihi alquran sun ba ne shahru ramadan muy weeru koor ci la ñu wàcc alquran
alxuraan nag gannaaw mooy li gën a màgg ci lépp lu suñu borom ndax alxuraan ci melokaan yàlla yi la bokk. ndax dañoo xam ne wenn xaraf alxuraan moo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yonent bi nga xam ne moo gën lépp lu yàlla bind. waaye wenn xaraf alxuraan moo gën yonent bi. ndax yonent bi mooy ngeen di mbindeef la mooy lu yàlla bind moo ci gën alxuraan nag du mbindeef moom alxuraan dafa bokk ci melokaan yàlla yi. te sifaatullaahi dafay topp zaatullaahi. mooy jëmm ji nam mel. na la melokaan yëpp di mel. ci ñàkk tàmbalee fenn ñàkk doon lu ñu localiser wala lu ñu mën a làmb daj ko lu ñu mën a xool gis ko. alxuraan dañ ko indi ci melokaan wu doomu aadama mën a jariñoo ndax doomu aadama lu ñu localiser la xam. moo tax mu indi ko ci forme bii ñu ko indi ay doomu aadama ko jariñoo waaye nag dëgg-dëggam moom dafay topp jëm yàlla ja ndax kalaamullaahi dafa bokk ci sifaat yi te alxuraan nag kalaamullaahi la gannaaw ni ci lañ ko wàcceen te alxuraan moo gën lépp nag moo waaye mu wàcc itam ci ki gën ci bindeef yi kon guddi gam wàcc kon guddi gu am ngëneel woon moo tax ñu tudd ko laylatul xadar mooy guddig dogal ba lay tekk ci baatu arab bi inna anzalnahu fii laylatil xadr su moom ne alxuraan wàcce nañ ko ci guddig laylatul xadr kon laylatul xadr ak guddi la te ngëneelam it dañ ci ñëw sax waaye balañ ci àgg sun salaasu dafa waxoon ne inna allah subhanahu wa taala ixtaaral ayyaama fa jaala minhunna al jumaata waxtaara shuhura fa jaala minhunna shahra ramadan waxtaara layaali fa jaala minhunna laylatul xadr waxtaara biqaa fa jaala minhunna masajida dafa wax ci xadis bi ne yàlla dafa bind bis yëpp tànn ci benn bis def ko bis bi gën ci bis yi muy bisu àjjuma tànn weer yi bind weer yi tànn ca benn weer def ko muy weer wi gën ci weer yi muy weeru koor bind guddi yi tànn ca génn guddi def ko muy guddi gi gën ci guddi yi muy guddi gi laylatul xadar ndax itam bind itam jamono barab yi def ci am barab yi mu tànn def ko barab yi gën ci barab yi muy jàkk yi ak jumaa yi daal teg ci nag ne kon na ngeen màng ci guddi gi gën ci guddi yi ci barab bi gën ci barab yi ci weer yi gën ci weer yi ci bis bi gën ci bis yi loolu nag ci la borom xam nga tegtal na kon laylatul xadr toujours ajjuma lay doon ci weeru koor itam lay doon ak xam ne bu ñu àggee ca laaj bu soxal lool dañ ci xuus bu baax a baax kon nag guddi la goo xam ne moo gën ci guddi yi ndax alxuraan bi ci wàcc moo gën ci lu yàlla moo gën ci lépp lu yàlla wàcc ci kaw suuf waaye ki mu wàcce mooy moo gën ci mboolem bindee fi ci kaw suuf ñëpp kon nag guddi gam wàcc kon guddi la goo xam ne kon gu màgg ngëneel la gu màgg daraja la ci tënk daal loolu mooy laylatul xadr barakallahu fiik Serigne Mamor xam sa diine ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax te di rafetlu kàddu gi laaj bu tontu bu leer bu matale boobu nga xam ne kon bis bu tedd noonu bu ko suñ borom xéewalee jullit ñi ban taxawaay la jullit bi war a am ci waajale ko waaw nuñ ko war a waajale waaw niñ ko war a waajalee mooy xam nga borom suñu borom sax nam mu ñu fonk weeru koor moo tax mu nëbb ko dafa am ci bis yoo xam ne bari yoo xam ne da koo nëbb am bis yu mu nëbb laylatul xadr nag ci bis yu nëbb la bokk borom xam-xam sax dañuy wuute ñenn ñi naan sax dafa ci biir at mel yéeg léegi dañ ko weeru koor waaye loolu nag taarix weddi na ko moom toujours ci weeru koor la nekk ndax aaya yooyu mu tudd tegtal na ko waaye am na beneen xadis boo xam ne Salmaanu Farisi moo ko nettali ne yoon saa dafa def xutba ci ñun ci bis bi mujj ci Shaaban ne ayyuhan naas qad adallakum shahru siyaami yéen nit ñi yàlla indil na leen weeru koor shahrun azim shahrun mubarak weeru màgg wa barkeel fiihi laylatun xayru min alfi shahr fiihi jooju kon mooy tegtan ko ci biir laylatul xadr ci biir weeru koor la nekk mu ne am na ci biir weeru koor nag guddi goo xam ne moo gën junniy weer bu ko defee nag kon mu nëbb ko ci biir weer wi nag néewal benn bis la waaye xadis boobu ma jàng léegi nag ci la ba xam ne tegtaloo ne kon saxut ci benn bis waaye day tuxu ci biir weer wi day tuxu ndax saa bu ñëwee ak yeneen xadis yoo xam saa su dafa daa wax ne suñ moom xamaloon na ko waaye da ko fàtte kon suñ moom mën na mbut nit ñi xam ko
te su ma newoon na ko maa lay jàngal te doo fàtte lu dul loo xam ne man yàlla maa bëgg nga fàtte ko sanu ko falatan sax illa masha Allah dañ jàngal doo ko fàtte lu dul yàlla loo xam ne yàlla bëgg nga fàtte ko kon yàlla moo bëgg mu fàtte ko man waaye nag dee leen ko dàkk ci fukki fan yu mujj yi dee leen ko dàkk ci bis yu tool yi waaye bis yu tool yi ci natt ba buñ ko boole xadis bi ma njëkk a jàng léegi ñu natt ne kon faaw guddig ajjuma lay doon bis bu toll lay doon ak yeneen nattukaay yuñ ci natt seen Tuubaa ñëw na ci ay bayit yoo xam ne da koy leeral saa bu weer wi teroo rek kon ban bis mooy war a tolloog laylatul xadar dañ ci ñëw waaye ni ko war a waajale nag mooy màggal ko ci istixfaar muy jéggalu yàlla màggal ko ci yeesal sunu tuub màggal ko ci ñaan soxna xaay sama laaj yondu saas ne ko ana lan nga may digal ci guddi gi laylatul xadar ci màggal ko mu ne ko da ngay wax ne sunu boom kat ku bëgg njëgal la allahumma wax ni da ngay wax ni yow sunu borom ab jégal nga te ku bëgg jégal nga nag ma jégal nekk loolu moo gën ci lu ñuy wax ci guddi gi laylatul xadar allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ñaan baat boobu mooy bi gën ci lu ñu màggal guddi laylatul xadar allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni nga di ko baamu di ci tudd yàlla ci guddi gi ndax su ma da ci yebal ay malaaka jibril jiite ko ñi loolu bu ñëwee ci ngëneel lañ cay xuus ñu ñëw di déglu bi ndee fii nga xam ne ku jéggalu yàlla ñu jéggal la ku ñaan ñu nangul la di la waxal amil ci say ñaan te fal ñu fanaan ba fajar ba saar wi indaale na loolu waaye borom xam-xam ne ñoo ko tas leeral ko tanzul malaikatu war ruuxu ar ruuxu mooy jibril fiihaa bi'izni rabbihim kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri ba fajar fi la ñuy nekk ànd ak malaaka yërmande yëpp di déglu jaam ji seeni ñaan di leen waxal amiin di jégglu suñu boom bu dee nangul suñu boom itam loolu buñ ñëwee ci nga nii li dañ ci gën a xus baax kon daal guddi la ko wax ne guddi jégglu la ndax baat yooyu wax léegi sa jàngu soxna Aysa ne ko de ko wax baat yi jégglu la yow suñu borom ab jéggalaakoon nga jéggalaakoon mooy ku sax ci di jéggale tayit ku bëgg ak njéggal nga kon yàlla nag ma jéggal kon day mel kon ku mënul baati arab yi mën na koy wax mën nga wax ci wolof yàlla mu làkk yëpp la dégg kon ki mënul baati arab yi mën na koy wax ci wolof du tee dana am dégare ba arab boo am mooy yow sun bam ku ab jéggale kan nga te ku bëgg njéggal nga yàlla nag ma jéggal kon ki mënul baati arab yi mën na koy waxe noonu salaatu ala nabi kon lépp lu baax rek bëgg nag nit ki màggal koor gépp moo tax ñu réeri ko ci weer yi waaye soo tàmbalee ci bis bu njëkk bi nag di màggal ba ci bis bu mujj ba na la wóor ne kon màggal nga lu tey ko Sëriñ Tuubaa nag tënk bi mu defoon ci laka zunniyatun saxakun rëyes jooju nga xam ne naan bu bis sàngam feeñ bis sàngam may doon leen wax dara bis maa ngi njaari di ko waajal mais lu kooku bàggal mooy lu ngeen def ni ñu ne ko bis bi guddi gi lañu waajal mooy leen guddi gan ñu ne ko laylatul xadar mooy kon leen tay la ñu ne tekk ne ko dañoo sukkandiko rek ci tënk bi nga defoon no mooy loolu waxi jàmbur ju ma nettali rek daa ne muñ leen buñ caagee des na leen ko xamal Allahu akbar si lim jo moo ko nettali na jëne ba benn bis moo leen ne leen tay la ñun ñëpp ñu màgg ñu nag am nañ taw féexi màggal ko waaye ba mu weesoo nag kenn du ci ko la mën a waxati ne bi sàngal la amut ñëpp ko commencé fàtte te sëñ bi Lamin jo nga xam ne daanaka mën nga ne histoire Sëñ Tuubaa lépp bind na ko lam ci fekk lépp lu mu dégg ci Sëñ Tuubaa bind na ko lu mu jëflante sëñ bi bind na ko Irwaa Nadim boobu daan indi na ci histoire sëñ bi lépp waaye guddi gan dafa jàll ñoom ñëpp ñu maase ko fàtte kon ma wax ne kon sunu ba moo nammut ko jàpp nit ñi xam ko moo tax fàttali ko yoon saaslam ñaay ban leen ko ne tey la ñu màggal ko ba ñu jóge ci daal koy fàtte ndax loolu ci secret ci jubluwaay suñu borom ngir ñu waajal koor gi kay loolu la ci sunu borom jublu wax naa ko léegi mooy daa bëgg xam nga fekkoon dana bi sàngam la kon bis nit ñi dañu dàkk boobu màggal ko sàggane bis yi ci des te day bañ nañu sàggan dara ci kon moo tax mu réer ko ci weer bi nga xam ne day bëgg weer wi yëpp nga màggal ko
boo daal ci lay bis bu njëkk bi ba ci guddi gu mujj gi lépp nga màggal ko ni nga ko war a màggalee dundal ko ba mu jeex na la woon ne kon màgg Laylatul Qadr doon te xamoon na bis bu ñu ci dajal waaye ba màggal nga ko waaye buñ la doon laaj ni gën ci dundale bi si koor yi ba nga xam ne boo ko dundalee noonu bu Laylatul Qadr ga accès dina la leer ne dundal nga Laylatul Qadr gi nu gën ci dundale weeru koor kan waaw loolu nag gannaaw koor gi juñu naa ko léegi mooy fanaan salaatu ala nabi gannaaw tarawih yi muy naafila yi nga xam ne ndax naafila yi du farata waaw loolu lu mat a leeral la xam nga am na ñoo xam ne dañuy jàpp na buñ naafile wut rek koor ga baaxut naafile ko sax moo leen gën a julli tisbaar waaw te naafile ga du farata maanaam koor gi mooy farata waaye dafay jamono joo xam ne bu accès suñu boon dafay def lu nit ki def ci lu baax ñu ful ko benn boo def rek suñu boon ful ko lu bare moo tax mag ñi baaxoo su weeru koor ñëwee ñu yokk seen jëf yu baax mooy fexe ba guddi ñi di ko dundal ci naafile yooyu ci la bokk fukki rakk ak ñett muy fukki rakk ak ñaar ak witar muy fukki rakk ak ñett yi ñuy julli loolu mag ñi kon def ngir dundal koor rek ngir dundal koor gi waaye ne ko far na ñàkk koo def teewut koor ga baax jotewul koor gi daal mbirum boppam la daal ñàkk def naafila gi ñu baax ñi sax dañ ko saxal ci at mépp nga xam ne moom tekuñ lay xal waaye bis bu set dañ naafila fukki rakk ak ñett yooyu juróom at mi lu baax la waaye nag ni nga ko waxee léegi ne da ngay gis ñoo xam ne dañuy sàggane julli farata waaw julli tisbaar julli takkusaan ba noppi ñëw di si naafila moo ci bari la te tisbaar takkusaan wala julli juróom yooyu farata la yàlla la ko gàll mu nekk obligation ci yow naafila gën du farata moom loolee soob nga def ko rek te ñëw na ci xadis boo xam ne saa su da daf ci wax ne suñu bon def na weeru koor gi di farata ci yéen waaye naafila guddi yéen nekk ak coobarewu ci yéen tatawoo de moom danga ko def ci coobarewu waaye nekk luñ la gàll mu nekk force ci yow waaw su ko defee kon nag gannaaw naafila yi nga dund ko ci tudd yàlla salaatu ala nabi jégalu yaay bu dee jégalu ko ma waxoon léegi moo ci gën ndax sala sa moo ko jàngal soxna Aysa ne ko bu accepté del wax loolu kon jàpp nañu mooy li ca gën nga xam ne soo ci mën a def ay junni ci guddi gi baax na loolu nga guddi gu nekk nga def ko noonu fexe ba guddi yi nga boo ci mënut a ñàkk nelaw it nag la nga ca nelaw na doon lu néew na doon lu néew waaye la ëpp ca la ngay dem mooy noonu muy jaamu yàlla bu dee xam nga ne mënoo ñàkk nelaw ci njëkk gi jub 4 heures àggale ak tëdd ba 4 heures jëfi guddi lu mu gën a guddi rek moo ci gën kon la gën mooy nga tëdd njël benn guddi gi kon soo jullee gee reer tëdd soo dee ba minuit une heure na nga jug te si guddi nga dundal ko ndax bu dee naafile guddi sax ñu wax lu mu gën a guddi moo gën moo tax ñu bari dañu bàyyi ba njël ay 4 heures wala 5 heures ñu doon naafila ndax lu mu gën a guddi rek moo ci la ngeen la gën a bare moo tax kon digg guddi moo gën njëlbéenu guddi moo gën njëlbéen waaw lu mu gën a jege fajar rek moo gën li gën a jege timis wala gee su ko defee nag kon màggal ko ci lépp lu baax jàng alxuraan jàng xasida yi nga xam ne xasida yi ñaan la di ko jàng xasida yi nga xam ne xasida yi tudd yàlla ndax xasida yi ay catégorie la xasida yi tudd yàlla xasida yi jéggalu xasida yi ñaan lu ci nekk loo ci mën na nga def ko su ko defee nag yaakaar ci nangu sundo ak di la ñaan itam la guddi ga làmboo ci nga neel suñu defal la ko lu mel ne joxe ñam saraxe tamit joxe ñam moom daanaka lu ñuy def ci lu baax moo ci gën joxe ñam lu màgg nga neel la lu mën a jural nit ki itam ay xéwal yu bare ëllëg bis penc ak ci bàmmeel sax nag moo tax mag ñi baax dañoo fonkoon joxe aw ñam salaa salaam nee na nit ki war ba ngoon nga jox ko benn tàndara mu doge ko suñu boon jox na la yoolu kooram moom boole sa yoolu koor te du yàq ci ab yoolam moom dara te it am na xadis yu bari ñoo xam ne wax nañ ci ngëneel yu bare bari ci dogal nit ki rek mën a jox nit ki lu mu doge doonte benn tàndarma la mu jëlal la ngëneel lu bare bari rawati nag ki nga xam ne nag dafa xiif nga jox ko mu lekk ba suur Sëñ Tuubaa dana wax ne benn sarax rek suñu boom dana ci jéggal juróom-ñaar fukki junni nit allahu akbar su ma doon sarxe mu jaar ci loxo yu bari loxo bu mu jaaree suñu boom jéggal ko am jaar na ci loxo yu bari door a àgg ci kam jëm loxo bu mu jaaree suñu boom jéggal ko joxal ma diw waaw mu jaar ci loxo yi ba keroog muy àgg ci moom jaar loxo bu mu jaar suñu boom jéggal ko wax na ci Masalik ne benn sarax suñu boom dana ci jéggal borom kër
soxna sa ko doon togg ak mbindaan ma ko jottali sarax ba. Allahu akbar. kon lu mati bari. dong bi dafa yalwaan. ñoo ko tibbal sarax donga bi. mu tibb sarax ko. borom kër bi joxe dépasse bi suñu borom da koy jéggal. soxna si ko togg suñu borom jéggal ko. moom mi jël sarax bi dem jox ko dong bi suñu borom jéggal ko. lu baree Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masalik. ci joxe aw ñam. ba doon na wax sa benn tib boo jox ko xiif mu lekk ko moo gën tabax junniy jumaa. la ilaha illallah. xam nga tabax jenn jàkka sa neewoon na ku tabax yàlla jàkka doon dafa toll ni tàggum pitax. suñ borom tabaxal la kër ci aljanna. pale la wax sax. pale xasrun fil janna. benn lu toll ne tàggum picc. tàggum picc. waaw. kon ne xam na ne jàkka ju toll noonu amut. déedéet. parce que dañuy tabax jàkk nga joxe ci la nga ci participer toll noona. loolu lañ jubloo wax. te jàkka la wax. d'accord. kon jàkka jumaa ko gën a rëy jumaa moo gën a màgg ngëneel. Sëñ Tuubaa neen tabax junniy jumaa. jox benn tibu ñam ko xiif mu lekk moo ko gën. moo ko ëpp tiyaaba. kon nga xam ne kon joxe aw ñam kon lu ba ngëneel. wa luqmatan tasuddu batnal jaa'i afdal min binaa alfi jaami'. Allahu akbar. kon loolu lu wér la. kon joxe ci ñam itam lu am solo la. soo ko defee boole koog nag la say jaam yàlla bopp yi ma tuddoon léegi tudd yàlla ak jàng alxuraan ak jàng xasida ak istixfaar muy ñaan yàlla ak jégalu ko yëpp. kon luy màggaleel bisoo di ko. kon moom woor comme li xew Sénégal woor nekk ci lido yi wala nekk di werante ak di déw ko ci bëccëg gi. loolu 5 temps la 5 temps baaxul ci ab jullit. muy 5 temps ci lu amul njariñ. ndax bu dee lido. yaa ngay sànq sa waxtu ci loolu ndax nee naa la. koor promotion la. promotion la. mooy da ngay jëf lu tuuti suñu bam ful ko muy lu baree bari. ki am nag nga ni lu toll noonu. ma noppi nag nga yàq ko ci lu amul njariñ. ci lu amul benn njariñ waaw. kon da ngay fexe ba profité ci bëccëg bi gannaaw nag loo ci def suñu bam ful ko. nga fexe ba jëf ci lu baree xam ne ëllëg. la ngay jëf ci weeru koor rek. xëy na mën naa defa sax la nga sàggoon ci at mi lépp. weeru koor baaxaale ko. waaye boo ko sàgganee nag mooy yóbbu sa temps ci zéro. loo xam ne du la jural dara. loolu pertaange la ci ab julit. pertaange la. kon nit ki day fexe ba ab julit dafa war a farlu. lépp lu ko mën a jural ngeneelu tey ak ëllëg. lam laaj lépp ci mu jox moo tax saa su daa digle ne. weeru koor seen na ngeen yokk seeni jëf. lépp la woon ci lu baax moom ci boobu noonu la ko daan defee. saa boo weeru koor masaan jege day dajal nit ñi waar leen fàttali leen. weer wi dëgmal mooy wan. nañ ca war a taxawee Sëñ Tuubaa daana ko def. weeru koor dafa jege. muy waar mag ñi daal di bind ci suuf. shahru ramadana. bind ci suufam baatub alquranu. waaw. shahru ramadana alquranu shahru ramadana. ba wàññee xaraf yi. juróom-ñetti xaraf la. juróom-ñetti xaraf waaw. mu toll ak juróom-ñetti bunti aljanna. allahu akbar. naan alquranu juróom-ñaari xaraf la toll ak juróom-ñaari bunti sawara. daane su weeru koor mii dikkatee na ngeen farlu ci alquran mii. su ko dee sun boon daan leen tijjil juróom-ñetti bunti aljanna yëpp te dootu ko tëjati ba mukk. allahu akbar alhamdulillah. tëjee leen juróom-ñaari bunti sawara yëpp te dootu ko tëjati ba mukk. kon lay tëj bunti sawara kon di tëjee bunti aljanna mooy farlu ci alquran ci weeru koor. tey loolu yëpp xadis yu bare root na ci wax ne bu weeru koor teroo. su ma dafay tijji bunti aljanna yi. tëj bunti sawara yi jéng seytaan yi. sànni leen ci dusi géej ga. ba duñ mën a yàqal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon weeru koor lu la yóbbu ci mbokki caaxaan bakkan la waaye du seytaane. sa bakkan la waaw loolu lu mat a leeral waaye du seytaane. seytaane moom weeru koor sori na julli ñi. saa son lépp lu wax dëgg la te nee na dañuy jéng seytaane sànni leen ci géej ga. ba duñ mën a yàqal kenn. tëjji bunti aljanna yi ngir ñëpp mën a tàbbi tëj bunti sawar yi ngir kenn bañ caa tàbbi. waaw loolu nag lay tax na nga mën a tàbbi ci aljanna ja mucc ci sawar yi nag mooy ci sa jëf lay doon ci sa far lay doon. loolu kon ëpp na sàggane Mbàkke. jërëjëf ci leeral yu am solo yi. kon daal su ma déggee wax ji mooy laylatul xadar ci jaamu yàlla lañ koy waajalee. jàng alxuraan saraxe ay naafila. sellal sa xol dimbalee yéene ñëpp jàmm. kon bis bu tedd boobu nga xam ne malaayika yi dañuy wàcc di ñaanal nit ñi jàmm ba fajar ànd ak Jibril
kon defe naa ne maanaam xikma war naa làmboo xikma yu bare ak ngeneel loolu kon moom la ñuy tëjee nga soññ ci bu baax a baax Mbàkke waaw salaasan dafa wax ne su guddi laylatul qadr dikkee su ma dafay digal Jibril alayhi salaam mu wàcc ànd ak mbooloo ci ay malayka fa yaxbiru fii kabkabatin min al malayka te ànd ak mbooloo mu bare ci ay malayka ngàbb drapeau vert moom Jibril wàcc ci suuf suñu neen drapeau vert ba da koy samp ci digg kaaba gi dana ànd ak juróom-benn téeméeri laaf juróom-benn téeméeri laaf yoo xam ne du ko firi lu may ci guddi la xadar maanaam am na juróom-benn téeméeri laaf yoo xam ne guddi lay xadar képp la koy firi moom Jibril alayhi salaam nga xam ne bu ko firee dafay jéggi diggante penku ak sow muy laafam yooyu Jibril daal digal malaaka yooyu mu àndal ne leen dugg leen ci biir xeet wi ci biir nit ñi ñu daal tàbbi ci seen biir kuñ fekk nga taxaw ñu nuyu la kuñ fekk ngay julli di tudd yàlla ñu nuyu la di saafuxanteeg ñoom di leen waxal ay mil ci seeni ñaan ba keroog fajar di fenk su fajaree nag Jibril daal di woote yaa ma'shar al amlaaki ar-raxiil ay ca boog nañ dellu ñu ne ko yow Jibril ana lan la sun boon def ci aajoy jullit ñi ci xeetu yéen bi saasam ci guddi gii man la inna allaha nazara ilayhim wa afa anhum wa xafara lahum illa arbaatan yàlla xool na leen batu yërmande jéggal leen ñoom ñëpp baal leen ba mu des ñeent rek ñoo tàbbi ci njégul yàlla googee ñu ko yaa Rasulullah ñooñu ñu mu ñeent ñooñu na mudminu xamrin wa aqu walidayhi wa xaatim rahim wa mushaahin na ñeent ñi nga xam ne duñ bokk ci loola mooy naankatu sàngara du ca bokk ko dogoo ki waajuram maanaam koo xam ne rafetul jëm ci ay waajuram du ca bokk kii dogog bokk du ca bokk kii xuloo ci dogoo ak nit du ca bokk ñaar ñi xuloo te jubóoguñ duñ leen ca boole moo tax kon nag bu weeru koon ni di jub képp koo xuloo loon na nga fexe bu jubóog moom ndax yërmande ci sunu ba wàcc yëpp kat ñeent ñooñu lay xam duñ ca bokk te ñaar ñu xuloo te jubóoguñ ca lañ bokk loolu de waaw ñaar ñu dogoo mooy ne suñu demee ba ci guddi kori ga nag guddi googu la ñu tuddee laylatul jaayisa muy guddig neexal gi guddig fay gi su ne ba ci subak bisu kori gi nag yàlla daal di yulli nag lu doon ni malayka ñu wàcc ci mboolem réew yi wàcc ci suuf taxaw ci bunti mbedd yi de woote ci kàddu gu kawe kàddu goo xam ne ku dul jinne ak nit dana ko maanaam bi def yëpp koy dégg ba mu des nit ak jinne rek ñoo ko dul dégg ñuy wax ne yow yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéen xeetu Muhammad génn leen jëm ci seen borom bu tedd bi joxe ngëneel di joxe xéewal mu jéggaleen seen bakkaar yu mag yi suñ génnee jëm ci seen jullikaay yu it bi suñ ba wax malaaka yi ne leen yéen samay malaaka lan mooy payub kuñ liggéeyloo ba mu liggéey ba noppi malaaka yi ne ko ilaahana wa sayyidina tuwa fiihi ujratoo yow daf suñ boo xanaa da nga ko jox ab yoolam ba ma sëkk mu ne maa ngi leen seetloo yéen samay malaaka yi ne def naa yoolub seen koor gi ci weeru koor ak seen taxawaay doon taxaw ci guddi yi mu nekk sama ngërëm tey sama njëggal an yéen samay jaam laaj leen ma ginnaaw ci sama tedd nga man yàlla ak sama màgg du ngeen ma laaj ci bis bi seen dajaloo gi dara ba keroog bis penc ci lu may dinaa leen ko jox du ngeen ma laaj leen luy aju seen mbir mu àdduna lu may dinaa leen xool fajal leen seen aju jojee ne giñ naa ci sama tedd nga sama màgg man yàlla dinaa suturaal seeni rëcc li fekk yéen a ngi may bàyyi xel giñ naa ci sama tedd nga sama màgg ne duma leen gàcceel mukk duma leen toroxal mukk ci biir jullit yi alhamdulillah daan dellu leen na ci kër ya ànd sama njëggal ndax gërëm loo ngeen ma te gërëm naa leen itam ñaan fu ko def malaaka dal di bég lool nag mooñ ci la yàlla jox xeetu yonent bi saasam ci bu ñu weeru ko te màggal guddi Laylatul Qadr kon daal ñu xam ne kon
guddi la gu màgg gu tedd gu làmboo ngeneel yu bare yoo xam ne la koor ga daje ci ngëneel lépp genn guddi lay taxadar képp mën nañ ngëneelam daanaka moo ëpp suñ boolee la koor ga làmboo ci ay xayru min alfi shahr nee na màggal ko moo gën junni weer nag mooy 8304 mois juróom-ñetti fukki at ak juróom ak ñeenti weer waaw 85 ans 4 mois nga xam ne lool du ñëpp ñoo mën a dund lu toll noonu te ki màggal guddi gi mel neen ko dund lu toll noonu jaamu yàlla lépp te suñu boom nangu ko allahu akbar te néew ñoo toll dafa moo ko gën la wax xayrun min alfi shahr te lam ko gën a kenn xamu ko lam ko gën nag suñu boom rek moo ko xam wallaay ndeysaan kon daal kon guddi la goo xam ne gu mat a bàyyi xel la gu mat a waajal gu mat a màggal la ci jaamu yàlla ak sellal ak jëf ju baax ci lépp lu mën a yokk yoolub jullit wala mu dolli ko nga def wala ngërëmal yàlla jërëjëf Mbacke kon li nga tàggoo waale rek moom waxtaan wi moom waxuñ waxi doyal sax waaw li ñu tàggatu mooy gën cee soññe rek ñu gën cee góorgóorlu fonk ci alxuraanul karim weer yi masaan dikk Jibril day wàcc yenn saa su ñoom ñaar ñu nafar alxuraan ci weer wi loolu sax ci la borom xam jëli ne kon ñu ci jeexal kaamil bi ci weeru koor yi nga xam ne bi seet ñaari xisib ak nisif nga xam ne balaa koor gay jeex kaamil bi àgg bañ tàmbaliwaat dañu daan nafar alxuraan nga xam ne Jibril da koy day déglu yenn saa su mu tari alxuraan yenn saa déglu ko mooy mu tari alxuraan ñoo ko daan bokk nafar kon weeru alxuraan la ndax ci lañ ko wàcce kon nañ ci gën a farlu ci alxuraan bu baax a baax ci di ko naafila waaye di ko duru ci bëccëg bi itam ak lépp lu baax rek inshallah yàlla suñu borom nangul nu koor gi amiin nangul nu mboolem jaamu yàlla yi ci biir yëpp amiin Mbacke te yàgg na ko fekkeloo amiin fekke gu ànd ak wér ak jàmm xéwal ak mucc amiin inshallah mbas mi ci àdduna yi yàlla jeexal ko tàkk ci barke weeru koor yi jeex ci àdduna sépp amiin inshallah te bañ fay deseete ba faaw nag ak seen xadim inshallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakatuh Serigne Mamour Mbacke xam sa diine di borom xam-xam bu màgg bu tedd boo xam ne ñëpp xam nañ ko rawatina yoonu murid moom ñëpp ràññeele nañ ko te dimbali gum leen dimbali ci seen diine di leen ko xamal ba am dàkkantalu tedd woowu xam sa diine ñu ngi leen ñaanal nga dund téeméeri at yu tàmbali ren am gu wér ak xam-xam bu barkeel ci barkeb Cheikhul Khadim barkeb Mamour Diarra borom Sam Sa Maam di sant waa Fekh TV yëpp di leen gërëm di sant cameraman yi déplacé wu ñëw ba Touba yàlla defal leen ci ngërëmul yàlla defal leen ci ngërëmul Serigne Touba di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu